mbégte lu rëy ñeel waa kër maam Cheikh Rafal Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides demoon xooli liggéey bi nga xam ne moom la leen joxoon mu nekkoon jële fi stade bi tabax benn complexe islamique akub juma Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides bég lool ci li nga xam ne jot na ci teg bëtam. mu ne dafa sant suñ borom bu baax a baax. maanaam buñ ne Baye Fall. mu ne maanaam buñ ne Baye Fall. te Baye Fall di dëgg ci moom. te Baye Fall di dëgg ci moom. damay daal di gënal sama bopp man. mu ne daf koy gënal boppam moom mii sëriñ bi. ngir Serigne Touba ngir jëmmi sëriñ Touba. ma xam ne rek moo nekk ci xolam. man ma xam ne rek moo nekk ci xolam. mu ne loolu rek mooy ay kàddoom. dégg naa dégg naa wax ji bu baax. mu ne sëriñ bi neen dégg na kàddu yi bu baax a baax. li ci fas lépp noonu rek lay amee. mu ne li nga ci fas yëpp noonee rek lay amee nag. moom lépp ci moom laa ko jaarale woon. mu ne moom sëñ Bass mi lépp ci moom rek la ko jaarale woon. moo sant ci ay kàddu. waaw. gannaaw ba mu feddalee moom Serigne Mountakha Mbacké ne caytu wi mi ngi ko teg ci yoxoy Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr jox na ko ndigal mu sant ñi nga xam ne ñooy Baye Fall yi ci liggéey bi nga xam ne door nañ ko ci anam yu mucc ayib. nee na jataay bii day jataayu mbóot de di jataayu Pastef ndax ku nekk xam na diggante sëriñ bi ak taalibeem ba maam Cheikh Ibrahima Fall nee na kon nag jataay bii bu sëriñ Touba yëkkati ay jéegoom ñëw ngir xool fi mu toll ni ko sëriñ Moussa Mbacké waxe léegi néew na sëriñ Touba jug di seet si liggéey bu eggagul waaye seen yitte ak seen Pastef ak seenu taxawaay ak barab bii ni mu demee nee na ndax lépp day wane mbirum sëriñ bi rek ndax nëgëni si daaw la fi sëriñ bi ñëwoon de ku nekk xam na li fi nekkoon waaye sëriñ Touba nee na lu mu bëgg sunu borom da ko cay fekk si de ndax warul woon a mën a gaawe ni mu gaawee nee na kon ku fi ñëw ba gis li fi sëriñ bi naal te sant leen ko ak Pastef bi ngeen ci doxe sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax di tàmbalee cant gi nag ci sëriñ Cheikh Jëmb Fall nga xam ne mooy kilifa njaboot gépp di ko ñaanal bu baax mu gën fee yàgg koo wéttili ci liggéey sëriñ Touba bii mu ne yéen ñiy topp ci ginnaaw sëriñ Cheikh Jëmb Fall te ñëw fi teewal ko fi sëriñ baa ngi leen di sant bu baax ak njaboot gépp ni ko sëriñ Falilou Fall waxe léegi rek yóbbaale na kàddu yëpp kon nag jataay bi daanaka du jataayu wax de ndax jëf mëntu ànd ak i wax te yéen de ku ne xam na ni jëf lañ leen xame de waaye xamewul leen ay wax nee na kon nag sant rek moo ci war ndax la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon rek dafa waxoon ni kër Serigne Touba dafa am bañ kër Cheikh Ibrahima Fall am bañ nee na kër Serigne Touba mbañam mooy ñàkk a joxe ndigal kër Cheikh Ibrahima Fall mbañam mooy ñàkk a jëfe ndigal kon nag jataay bii dëggal na ni loolu daje na ci kon nee kon li ci des moo di sant rek ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool te li mu bëgg a liggéeyal sëriñ Touba mu àgg nam ko bëggee rek ndax moom amul benn yitte soxlawul dara ci àdduna lu may liggéeyal sëriñ Touba ak bëgg ñëpp dox ci Pastef di ko sellal ngir jëmmi sëriñ bi nee kon nag na seenum xel dal bu baax ndax bu yëkkatee jéego yi beeg si fii lam ñu fasal mooy li gën ci ñun ndax sëriñ bi kat mas naa liggéeyloo taalibe yi ca njaareem ba noppee mu wax Cheikh Ibra Faati ni ko dama bëgg ngeen fas li ngeen bëgg Cheikh Ibra Faati ni ko nan bàyyi nga fasal ñu ndax ñun buñ fasee dina am lu nu fàtte kon nag sëriñ bi nanu fasal rek
fasaaleel taalibe yëpp li nu bëgg lépp ñu am ko li nu ragal lépp it ñu mucc ci te lépp nag mi nga aju ci topp ci ginnaawam rek déggal ko bañ koo jiitu ci lenn te xam ne loolu mooy sunu njariñ adduna ak allaaxira nee na sëriñ Fallu li nga ñaan ci màggalu sëriñ Tuubaa gi fekkoon nga ci sëriñ bi nee bam joxe ndigal ci màggal gi yàgg na te amu ci benn xalaat mës ci amit benn xalaat lu dul nam ko fekke woon mu wéyale ko noonee rek ndax nee na ñaar rek moo ko fi bàyyi wattu ak sàmm kon nag bis bi ni ko sëriñ bi bëgg woon rek njabootam gépp itam wéyal ko ba mu egsi fii benn xalaat mënu cee am de lu weesu noonee kon loolu na ci seenu xel dal nee na ñu jeexale ko nag ci sëriñ bi da koo yónni woon ci sëriñ Seex Jëmb joxoon ko ndigal ci liggéey bi ba nu agsee ci koor gi mu yónniwaat ko ni da koo jox ndigal ndax ndogu yi ak liggéey bi mëneesu koo boole ñaar yëpp danoo doon farata te xam na ne bu nu bàyyi woon ñu boole ko de kon moo tax mu yebaloon ko ni ko ne leen yeewi ban jotaan ndigal li kon nag nanu xam ni waxtu wun amee ak yaatu jotaan nanu ndigal ci tàmbali liggéey bii noonu lañu ko sëriñ bi sante bokkoon ca kilifa ya fa teewoon na sëriñ Moussa Nawel Mbacké. xool fi liggéey bi toll sant ko boromam yéen ngeen xam ne kenn liggéeyoo yëg ne yéen a ngi liggéey mu xam fi ngeen toll mu xool yaatuwaayu daara ji lu mu fi nisel mu xam ko mu gis ko boppam lii mooy yoon wi. ci kàddug Serigne Cheikh Jëmb Fall xalif général des Baye Fall Serigne Falilou Fall fesel mbégte waa kër maam Cheikh Ibra Fall sant bu baax Serigne Mountakha ci ndigal lii nga xam ne jox na leen ko. waa kër Cheikh Fall gépp teew nañ ñu daal seen cant ñu daal seen i siyaare ñu daal seen i nuyoo te xam ne lii nga def day moom bëgg leen dimbal rek tax nga def ko te ndimbal tax nga indi fii ndax bi nga leen joxee ndigal rek nga leen joxal ndimbal li ndigal nag seen xol seet na ci guy tàmbal nañ ko bismillaahi rahmaani rahiim noo ñaan si barke mag yi alhamdulilah rabbil aalamiina ba noo ko bëggee rek defee ko ni jekku ndigal li lool yàgg koo jëfe lool lii de lu rëy ci kër Cheikh Fall la sëñ Tuubaa mu tabbi kër Cheikh Fall loolu da xam naa ñun ñëpp da woon tëdd kenn watuwoon toog mbaa ngi dund sax waaye noo ko jégalu nag kàddu yi ndax kàddu yu néew la ab taalibe moom dañuy wax ne ci diggam ak sëriñam daa war a mel am néew ci loxoy way sang ya bu yëkkatee ay kàddu day mel ni loolu ak may la ci moom waaye bu ñu di waxee ndigal nag kon dañuy topp loolu ak topp la xam naa bëgg noo indi ndimbal rek a tax mu ñëw te xam naa mënu koo yónnee te am na ci loo xam ne bëtam yërmande yu di xool ci la sama defaro yu ne kon noo ñaan sama borom mu dimbali nu ci barkeem doolu nu yërmande doolu nu njëggal doolu fi ak mucc te xéewal yu ñu ko ma liggéey lu baax a baax a baax sama xol daal daa seet ba duñu mën a wax tey ndax lii moom dina xam moom daal bu naan jomb nanu parce que Ibrahima Mbacke baax ma ko neewoon na Sëñ Tuubaa bu ko defalee loo mën mu defee loo mënul su ko defee loo mën defee loo jomb waaye ko lii na am jomb noonu tey ndax xamuñu daan ko am déet ndax liggéey bi ñu tàmbali àggagut borom ñëw fa seet si ko indaale ay ngërëm ak cant loolu moom ku ne xam ne lépp a ngi ci biir mbas mii la ci àdduna ji nga xam ne danga ndawal yàlla lu mu fi yebal la ñaan nag ci barke Cheikh Fall mii nga ñëw tey si dark maam ju baax jaag sa wajur baax wa na fi mbas mi jógee tey bu fi kenn diggante dara na lépp jeex takk bu Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moo war nañ cant suñu borom ñu santal ko yàlla na ci yàlla yóbbu murid yëpp ak jullit yëpp bu ne yoon santale ko na mu ko bëggee woon def ko ne kon yow leen bëgg yow leen sopp yow leen yaakaar kon nag noo ngi ñaan saa borom nga yàgg fi lool nga fi yàgg lool te wér ba li nga naalal sa wajur bu baaxoo naalal ko sa maam ji lépp nga àggale ko. ñuy fàttali ne ñoom Baye Fall yi juróom-ñaari fan ci weeru janvier ci atum 2020 lan tojoon stade bu Mbàkke bii tàmbali liggéey bi ñaar fukki fan ak ñett ci weeru janvier ci atum 2020.